wa anna lahu zikra maanaa aaya boobu ak fii tamit wa anna lahu zikra te boo xoolee ci suuratu Zaariyaat wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin wax na ko fa ci suuratul Aala fa zakkir in nafaat zikra fii mu ne yawma idin yatazakkaru l insaanu wa anna lahu zikra yawma idin bis boobu nga xam ne yombal xiyaam jot na yàlla taxaw ak malaaka yi di régler jaam yi boobu la bis yaa ngi dégg avant ñuy commencé audience bi Ousmane Ndiaye mu jóg taxaw ñuy luñutu ay dossier avant ñuy wax commencé audience bi wa ji a yawma idin bi jahannam dañuy indi safara ba pare ne mi ngi nii nga gis safara xam ni safaraa ngi nii dëgg la boo échoué ci audience bi fa nga jëm yawma idin boobu nag yatadakkaru commencé nag di fàttaliku al insaanu nit bu ko defee xam nga la nit commencé fàttaliku bu ko defee nit commencé di fàttaliku pourtant man maa idatul quran yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na boo toogee place bu ñuy wax alquran yàlla dalay jéggal man maa idatul quran foofu mën nañu ma faa jéggal mais dama ko daan zappe di dem di seetaani yeneen yatadakkarul insaan ay waay kër Babacar Ñang bi ñëwee di ma jàngal alquran ma bañ yatadakkarul insaan su ma yëgoon weeru kooro ma woor ko yatadakkarul insaan su sama alal ji man xam nga dama doon noosa jotumaa dem Màkka yatadakkarul insaan allahu akbar ay waa ji Ousmane Ndiaye bu ma yëgoon du ma ko rey 1 million tax ma rey ko yatadakkarul insaan wax gi ma waxul dëgg ca kanamu Babacar Ñaa ngir yàq Pape Dieye yatadakkarul insaan jëndewu ma woon azaka yatadakkarul insaan liggéeyloo naa Ousmane Ndiaye ba weer wi dee fayuma ko muy dem njabootam amul luñ dunde yatadakkarul insaan men mu daaw ba yow fajatu julli yatadakkarul insaan yàlla ne wa anna lahu dhikra yatazakkarul insaan wa anna lahu dhikra su ma yëgoon dem Makka anna lahu dhikra fàttali ko ne waroon ngaa dem Makka te demoo Makka anna lahu dhikra lu mu lay jariñ tey Makka jeex na anna lahu dhikra fàttali nga fàttali ko ne waroon ngaa fay àqu Ousmane Ndiaye xaalisam ba fàttali ko lu mu lay jariñ tey anna lahu dhikra ñàkk a woor weeru koor wa anna lahu dhikra ñàkk a julli ga lu mu lay jariñ tey anna lahu dhikra allahu akbar est-ce que loolu day sama classe bu ñu ko déggee war nañoo defaraat seen toogaay ndeke yu baax yi ngay romb ci àdduna di ko fenetal ëllëg yowmal xiyaam boo taxee su kanam suñu boroom da nga réccu lan moo la ko tere woon a def te ndeysaan alal ja nga rënkoon ba taxoon defoo ko wala wér ga nga amoon ba taxoon defoo ko wala mbewte ga nga amoon ba taxoon defoo ko tey ba ngeen a laaj ca sa kanam borom loolu lépp fàttalikoo ca wér ga fàttalikoo alal ji waaye lan moo tax defoo ca lañ ca waroon a def allahu akbar yatadakkarul insaan anna lahu zikra léegi nag bu doon ci àdduna nag waaw fa dakkar fa inna zikra tanfa'ul mu'minin waaw bu doon te ne yow yaa ngi dund nga dem ba nga ni comme déewoo ko defoo ko dara alal jaa ngi fi nga ni mais man xam nga demaguma Makka waaw te sama alal jaa ngi fi xaaral ma dem si Makka te mën naa dem Makka wallaahi in nafaati zikra tanfa'ul mu'minin wallaahi dimbale yàlla ci jaamu Ousmane Ndiaye fayeeguma ko borom bi de te am naa xaalis naa ko fay léegi fa dakkar fa inna zikra tanfa'ul mu'minin man xam nga julliwuma xaaral ma dem jàpp léegi ñëw fay ko fa dakkar tanfa'ul mu'minin mais yawma idin nag yawmal xiyaam nag anna lahu zikra est-ce que fàttali ko la lay jëriñati est-ce que sëriñ bi fàq aw yatam ba pare teg ne la eekaay tari léegi avant nga ñëw di tari ba gis yat bi xam nga la ngay xalaat sama de ay waay démb lu tax ma nelaw te jànguma ay waay fajar gi lu tax yeewu ma te jànguma woon ay waay lu tax mokkalu ma sama leçon bi boo xoolee rek yàlla ne la kaay ñu commencé audience bi nga xool sa côté gauche gi safara yatadakkaru insaan wallaahi mooy li nga exemple bi nga joxe léegi bu ñu la tegee tribunal nga xool sa gauche gis ne rëbës nga ne nga ne ma lu tax ma doon def lii lu tax ma doon sàcc lu tax ma doon lii macha allah bu boobaa nag anna lahu zikra